بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة الله وسلامه على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وكي جريدين يولين الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndokkale ci aljuma ji ndokkale suñu bopp di ñaanal way feebar yàlla saafara leen ñoom ñëpp góor jigéen di ñaanal tamit ñi jiitu barsax yal na yàlla jéggal leen xar leen aljanna leen njaboot bi waroon taxaw yàlla na fa yàlla taxawu ñoom fi ñu ko gën taxaw njaboot bi yàlla na yàlla def yàlla yàlla wuute incha allah taala ajuma ji passé am na ay teggini jàkka ji jumaa ji ñu doon waxtaanee ndax lépp rek bëgg ñu jëriñoo lépp ndax bari na la woon ay woyofal fekk na njëriñ bu réeréy mu ngi ci biir ñu bëgg na nga gañe ci njëriñ boobu loolu moo tax nag ñu doon waxtaan ak yéen ci wàllu boobu di ci fàttalante lu jàngale nafar la mooy boo jàngee lu bëree bëri war ngaa nafaraat boo demee ba bëgg na say composition wala sa examen war ngaa nafaraat ndax ku nangu ta nafar ñaare bu demee ci salle examen mën am daal kon loolu ñuy jàngat avant imam bi di ñëw loolu lañ bëgg a jàngat ko bu baax yi nga xam ne foogoon nañ ne amul solo fekk na am na solo bu ko defee daf ñuy gën a jëriñ ñu jàngatante yoo xam ne alhamdulilah bu ñu seetloo lépp lu islam tëral maanaam civilisation moo ci raw ca lépp ndax waxoon nañ ca dañ doon nafar këral nit ki bu jullee ba ne asalaamaaleykum wa rahmatullah moo xam joxe na ñaanam moo xam suy nuyu su bëgg a nuyu sàppe bi yëpp mën na andi jafe-jafe kon nu nuyu ko ko faree ndey yow ne ko asalaamaaleykum mu nuyu ko faree càmmoñ kii nuyu kale ku la nuyu kii mu kii tam nuyu kii ki nuyu kii waaye yow kenn boo bëgg a jóg rappel sàppe bi doo ko mën da nga jaboo sàppe bi loolu dafa jar bàyyi xel bu baax mais wasifa noonu la wasifa suñuy wasifa pare jéem bi moo xam téeméer bi la moo xam fukki ni la kii nga nekkande yow ne ko asalaamaaleykum waaleykum asalaam kala jox kay jox kay mel yéen yëpp bu ñu xam ne wen waaye boo bëgg a jox ni ku nekk dinaa ko jox loxo du sotti loolu tam yooyu ñu jar ñu cay bàyyi xel bu baax tey nag ñu bëgg a nafar léegi boo ñëwee ci jàkka ji fekk fi iliman nooy àndee iliman fooy taxaw ak fan nga war a balancé wu ci imam yooyu dafa aajowoo ci am solo kon léegi bu yàlla defee nga dugg si ci biir jàkka ji bu fekk yaa ilimaan yéen ñaar dong la na ngeen laroo dala ilimaan faree càmmoñ nga faree ka ngay jox ganaa yéen ñaar dong la bu fekkee nag yéen ñaar la ak ilimaan da ngeen faree gannaaw ilimaan yu nekk si digg mooy seen diggante ak ilimaan bi nekk dafa jar xam waaye nit ki dañu bëgg a faree ne leeru ilimaan doyee jot buy kenn na ànd ak ilimaan ñoom ñaar mu faree ndeyjoor ilimaan faree ko càmmoñ bu ngeen di ñaar da ngeen nekk ci gannaaw ilimaan nekk ci kanam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba masa tëdd ci nekk Maymuna nekk fa Jaabir ibnu Abdullahi ba mu jógee di julli Jaabir ñëw faree ko ndeyjoor dafa ñëw faree ko càmmoñ yonent bi xëcc ko indi ko wetu ndeyjoor ñu dem yàgg beneen Jaabir bi tamit ñëw ku ñuy wax Jaabir ibnu Saxra moom tam ñëw gis kii faree yonent bi ndeyjoor moo tax da ko faree càmmoñ yonent bi jàppale ñoom ñaar ñëpp puus leen ci kanam dañu jar bàyyi ñaari dañu ñëw ci jàkka ngant day am ilimaan ak kenn su ñu egsee kooku la faree ndeyjoor ilimaan keneen bu ñëwee la jàpp ca loxo kooku wala kooku te war na yeewu mu arrière ñu bàyyi ilimaan fi mu taxaw donte sa nekkul fii la taxawoon sax ñoom nañu rek keneen ñu arrière dale bàyyi ilimaan bi nekk ci yooyu dafay tara bu fekkee jigéen la ilimaan moom mooy nekk ci kanam jigéen def faree ko gannaaw bu fekkee ne ilimaan la ak ñaar ak benn góor nekk góor gi nekk ci ndeyal ilimaan jigéen nekk seen kanam bu fekkee ne ñaari góor la ak benn jigéen ilimaan nekk fii ci kanam ñaari góor yi ci kanam ilimaan jigéen ñi nekk seen kanam jigéen ñi mën ko ànd ak góor ñi moom la luy dafa jar ñu xam ko ñu ko jëfandikoo boo ñëwee ci jàkka ji léegi fekk nga ñu taxawal julli yow fekk yow ba ñuy li xaar ndax dafa am yoo xam ne julli bu ko kenn defee wàcc na ñëpp gis nga nodd su ko kenn defee wàcc na mbooloo yëpp li xaamit su ko kenn defee wàcc na mbooloo yëpp sunnatul kifaaya loolu dafa jar ñu xamaare bu baax nga ñëw nag boo ñëwee ci jàkka ji moo xam yaa ngi woon sax dog
gannaaw fekk na taxawal nañ julli rek fala salata illal maktubata lépp la nekk rek bàyyi ko rek nga fexe branché wu ci iliman rek fas boo xam ne fas na ngeen roy ci iliman Allah boobu nag moo xam da nga fekk iliman a ngi taxaw mi ngi jàng da nga fekk iliman a ngi rukkoo da nga fekk iliman a ngi sujjoot da nga fekk iliman a ngi toog ndax ñeenti position yi donc la benn nga fekk mu taxaw wala nga fekk ko mi ngi rukkoo wala nga fekk ko mi ngi sujjoot wala fekk mi ngi toog yow boo egsee rek fas yéene roy ci iliman ne Allahu akbar ngay branché wu yow nga jël prise bi def ko ci multiplier day def ndax fekk jokk la rek bokkoo bokk te war ngaa fexe nag bokk am ci tiyaaba ju mag yooyu loolu ñu bàyyi ci xel kon boo kabaree nag dafa am ñaari barab da ngay kabar ñaari yoon da ngay Allahu akbar ñaari yoon du fekkee da ngaa fekk ilimaan a ngi rukkoo nii boo ñëwee ne fas naa roy ci ilimaan ne da ngay wax ne Allahu akbar mooy bi nga duggee julli nga waxaat beneen ne Allahu akbar mooy rukkoo dégg nga ñaar lay ko boo defee benn rek def nga erreur kabaram ne fas nañ roy ci ilimaan jël waxtu kam la yéene sa xore Allahu akbar daal di gaaw fekk ko ci rukkoo ba daal di Allahu akbar léegi bu ilimaan sikki balaa bi sikki fekkee jàpp nga tay woo yaa ko fekke wala xam nga yéen a bokk ak rakk bi am ko dafa leen tiyaaba yooyu boo ko fekkee mu sujjoot yéen boo egsee kabaral kabar bu njëkk fas naa ngeen roy ci ilimaan Allahu akbar waxaat beneen Allahumma kabar bi ngeen sujjoot boo ko fekkee ne ilimaan taxaw benn kabar mu ngi taxaw di jàng den fas naa ngeen roy ci ilimaan Allahu akbar benn rek soo ko fekkee ne mi ngi toog moom tam benn kabar wax naa leen ñeenti position yooyu benn nga fekk mu taxaw wala mu rukkoo wala mu sujjoot wala mu toog bu rukkooyee da nga kabar ñaari yoon bu sujjootee da nga kabar ñaari yoon ñu xam na loolu bu baax ilimaan yi kabar nga nekk fa rek caxabu di xasanoo ko def say mbir wala nga doon am sa dox nga doon mbir yaa xam nga duma kabar yaa ngi def erreur moom foo toll rek boo doon mbir lazim sax bi ilimaan kabaree kabar xama seetal fa nga toll nga compté ko teg ànd ak ilimaan fi ilimaan sëmbale nga jël moitié li amul benn problème daa mel ni loo ko dal waaye dañu xam ne ilimaan dafay kabar mu taxaw rek kenn dafay jaax nu war a duggee foog na war a bokk foo fekk ilimaan rek kabar bu toog di xaar bu rukkooyee kabaral boo ko fekkee mu sujjoot kabaral boo ko fekkee mu toog kabaral wala du jar bàyyi xel bu baax boo jógee nag di fay fekkee amuloo benn rakka boo jógee di fay boo ñëwee nag wax Allahu akbar du fekkee tamit da nga amoon ñaari rakka tamit boo jógee nag wax Allahu akbar du fekkee da nga fekk ñetteelu rakk wala rakk bu ñëw benn rakka nga am ba nga toogee ànd ak ilimaan boo jógee doo wax Allahu akbar ndax waxoon ko ba nga toogee war na fa toog ilimaan moo la jéng moo tax boo jógee da ngay jóg rek jàll yooyu ay sew yu ndaw la ci biir bu jar ñu bàyyi ci xel ñu tegaate ci biir bu ilimaan di jàng yow bu jàng nag dafay gëral ca kaw ilimaan buy jàng ca kaw yow nag loolu xam ko dafay baax waaye ilimaan di jàng bëgg a jàng déet waaye bi ilimaan di jàng yeeru jàng buy jàng ndànk jàng buy jàng ci kaw nag déglul dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne dañoo jël ilimaan pour ñu roy innamaa ju'ila al-imaamu li yu'tamma bihi fa izaa kabbara fakabbiru fa izaa raka'a farka'u wa izaa qara'a fastami'u wala fansitu bu ilimaan waxee Allahu akbar aywa kabbar leen bu ilimaan rukkoo leen bu ilimaan sujjootee leen bu ilimaan di jàng déglu leen dana muy jàng ci kaw déglu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gërëm am keneen ku ne fii damay jàng ca kaw ba mu paree mu ne ana kan moo doon xëccoog man alquran bi ñu ne ko diw sàngam la mu ne ko man bii la mu ne ko bi ilimaan di jàngatil buy jàng dana mi ci biral su ilimaan noppee nag di jàngat loolu dama am foofu benn sew bu ndaw dañuy wax ne Fatiha moom farata la foofu jàng te bu ilimaan di jàng ñu ne la noppil yow comme kañ nga koy jàng lu mel ni imam Maalik ñun dañuy wax ne moom ilimaan moo la ko gàttul jeex moo ko gàttul rek ñeneen ñi ne léegi mel ay Shaafi ak ñeneen ñi ak Ahmed dañuy wax ne bu ilimaan buy jàng Fatiha déglu bu ne wala daalliina ñu wax amiin nga pat nga def pat tuuti yow nga gaaw bëral sa Fatiha yow gis nga kon wàcc na la nga def ilimaan yi def na li war na def ñeen ñi loolu la ñeen ñu ne déedéet
ilimaan bu jàng dafa qiraatul imaami qiraatul ma'muum loolu tamit ki nu muy def rek war na wax ne nangam a tax nangam laa ko sukkandiku dafay am chance trop waaye di làmbal koy dem rek mën ngaa fekkal bëri rek ñu bëgg tamit ci julli gi di am i'tidaal ak tumaanina i'tidaal mooy na nga jub xocc ñu bañ ngay jul def nii te bindee ko sa bindi mel nii wala ngay julli nga def nii la gën jubal xocc loolu lañ bëgg na nga defee tumaanina mooy nañ fa sax masalan boo ne allahu akbar ci rukoo dañu bàyyi nga ne allahu akbar da ngay am problème na nga def i'tidaal mooy allahu akbar na jub xocc nga saxaat fa nag ci biir sami allahu liman hamida moo xam li nga def taxawaat jub xocc sujjóot ba noonu la doo koy bay waaye dañu bañ rek day def ni rek loolu gën loolu ñu fexe mooy tëdd ñu mooy tëddoo ko tamit ci maanaam ci tumaanee ne ilimaan jàng faati ba ne wala daaleen def na amiin lu bokk ci ne yow taxaw rek simple rek nii bu ne wala daaleen nga ne amiin am na ci solo wax ko ca kaw alhamdulilah ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax amiin gannaaw bi ilimaan jàngee faati pare malaaka yi dañ koy wax te koo xam ne aminam ak aminu malaaka yi dëppoo na ne da ngay dugg aljanna wala jéggal nañu say bàkkaar loolu ñu bàyyi boobu nag coow amaat fa am na dëgg ñu ne amin di xëcc rek fol dafa yam amin rek day yem kenn ku nekk nañ ko di am ñoo xam ne dañ ko wax sa amin ndànk yaa xam ndànk koy wax yaa xam ca kaw koy wax nga bañ a ëppalal amin fekk yaa ngi war a jàng sa faatiha sëgg ci amin bay yooyu rek lu li gën ba nekk ay sew yu ndaw yoo xam ne dafay am ci biir julli bu ñu sàmmante moom mën nañoo xel yu bëri mais bu ñu sàmmante moom jëf ko mën nañ ci am tiyaaba ju rëy mais bu dul loolu am nag mën nañ ci am ay jafe-jafe yu rëy kon yooyu ñu fexe yu baale ko tey incha allah wala imam na ñëw moo tax ñu ne na ngeen ko fàttali jokk ko ci ñu jàkk ya ñu bàyyi ci xel bu baax a baax daal booy dugg ci jàkka daal fekk ilimaan a ngi taxaw yow gaabal yéene roy ci moom roy ci ilimaan allahu akbar boo ko fekkee mënu ko ci ñëw jàkk ji waaw nga bay fekk yéen man rakk bi bëgg nga fekk na man fu ci war a bokk ci rakk bi ak fu war a ñàkk a bokk ci rakk bi jërëjëf bu la laaj doon solo dangaa ñëw ci julli bi fekkew ba ñuy liqaam waaye wax naa la gaawal yéene rek yéene buñ ko wax yéene ci sa xol rek fas yéene roy ci ilimaan ne allahu akbar foofu am nga ci rakka bi yaa moom yaa ba nga fekk imam rukkoo boo ko fekkee mu rukkoo gaawal kabara fekk fekk bàyyigul ay oomam rek am nga chance waaye su bàyyee oomam nag bokkaloo ci rakka boobu bàyyi ci xel dafa am ñoo doy waaw bu ne nii la bu ne naa taxaw man tànn bu ma kabar déedéet yéenal kabar ne allahu akbar benn mooy kabar bi nga duggee julli waxaat allahu akbar pour rukkoo dara fekk mu teew ay oomam yaa ko fekkee commencement yéen a bokk bu ne sami allahu liman hamida nga ne rabbana wa lakal hamd loolu yóbbaale ko yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax. bu ko defee si nag bokkatoo dara ak waaw waaye boo fekkee fekk nga nag bu ne nii ba bàyyi loxo bi da nga kabar de waaye bokkatoo ci rakk boobu soo paree rakk boobu da nga koy fay waaye boo ko fekkoon nag mu teew ay omam rakk ba yëpp doo ko fay waaw loolu benn sew sew la. waaw buñ bokk ci sujjóot bi rek. waaw duñ fay rakk boobu. mu waaw ah kay. te fekk na bokk waaw su fekkee sujjóot la nga ko fekk da ngay fay rakk boo ko fekkee mu toog da ngay fay rakk boobu gannaaw loolu am na bala imam bi ñëw bii benn ordonnance la bu fi ñëw léegi maa démb lañ ko bindal borom dafa war a am opération mu yaakaar nag ci mbooloo mi yaakaar yàlla yaakaare ko ci mbooloo mi su ko defee waajal ko avant imam bi ñëw wala imam ñëwee bu ñu jógee ba pare incha allah bu ñu dajale lu ñu am rek léegi laa jot ci ordonnance bi dafa war a opéré daal incha allahu taala ah démb lañ ko bindal te bu ko defee julli soo gisee ñu ci insisté dëkk ci di wax rek njëriñ bi dafa bari am na loo xam ne nga koy jàng sax mais di ko jëfandikoo bokkul li nga jàng di ko jëfandikoo li ngay jëfandikoo mooy gën a wóor mooy gën a sax te gannaaw dañu wax ne julli yàlla ba may faratal mboolem ponki lislaam yi juróom yëpp ci suuf la ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ci suuf la ko joxe génne asaka ci suuf la ko joxe or weeru koor ci suuf la ko joxe aji màkka ci suuf la koy julli nga xam ko suuf da ko invité ca kaw yi kaw fa neex yàlla
fa neex yàlla fa la ko invité mu dem ndax dañoo yonent bi ba may dem ànd ak Jibril daje naa benn malaaka moo tax dañuy wàcc jëm mu ne ko foo jëm mu ne ko ca suufi juróom-ñaar yàlla moo ma convoqué foofu itam yàlla ko convoqué ca kaw fa la ko joxee juróomi julli fekk nekkoon na juróom fukki julli ni ko sirekat yi waxee yàlla ci baaxam ak bëgg xeetu yonent bi ñu di ko wàññi ci ndimbal yonent yàlla Moussa di ko wàññi ba mu des juróomi julli kon gis nga ma ñu ko farataale ci kaw kon jër nañu jëm te yonent bi nee na li ñuy njëkk a seet ci jëfu doomu aadama yi bu ñuy seet julli yi bu ñuy seet koor gi génne asaka ak màkka lu baax li ñuy njëkk a seet mooy julli awwala maa yuhaasabu bil abdi yawma al-qiyaamati as-salaa fa in salahat salaha saa'iru amali wa in fasadat fasada saa'iru amali bu ñu vérifié julli fekk julli nekk 100% rek wala nekk 20 sur 20 wala 10 sur 10 ñu ne ah lii baax na ki respecté julli ñu ne kooram dana baax asakam dana baax nangam dana baax moo tax ba jar sonn dafa jar sonn bi yonent bi ba may génn àddina bokk na ci li mujj a dénkaan ay julli as-salaata wa maa malakat aymaanukum maa ngi leen dénk ngeen respecté julli maa ngi leen dénk ngeen respecté julli ak ñu néew doole ñi ngeen yore boo ñu déggoon ay jaam dafa amoon ngeen bàyyi xel ngeen yërëm leen am ngeen gis ne moom la dénkaan woon may génn àddina na ngeen respecté julli la ngeen toppatoo julli ak ñu néew doole ñi nga xam ne yàlla moo def seen kéeftaan nekk ci seen loxo kon ci jar na sonn bu egg ca yéen ci waxaan ci julli ne julli ni mel ci diine ji mu ne mu ngi mel ni bopp ci jëm yàgg na ngeen ko wax bopp ci jëm lu nekk cër bu cër yu bëri bëri mën na dagg ci doomu aadama muy wéy loxo mën na dagg ñu ki di wéy gis nañu ko tànk mën a dagg borom di wéy waaye boobu dagg borom di wéy ci ko gisal mais as-salaatu bi manzilati ras inda al-jasad bay mu ne as-salaatu imaadu diin man aqaama faqad aqaama diina wa man ahmala faqad ahmala diin mu ne julli mooy kënu diina ku ko taxawal rek taxawal nga diina ku ko sàggane rek sàggane nga diina kon kooku war nañu xam ne am na lu mu àndal yooyu war nañ ci bàyyi suñu xel ñëpp nañ ko jàng ñu xam ko nañ koy laajte te di ko jëfandikoo bu ko defee suñu jaamu yàlla dafay tegu ci yoon ba léegi bu dëggee borom bi bu ñu bu ubbee di ko seet dafay fekk muy lu baax ñu am suñu jàmm bu ëllëgee bu ñuy xisaab fekk ñu amale nañ ca loola sàmmoxaat tamit ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon moo tax gis nga waajaay bëri julli na dana am nodd julli dana am liqaam yooyu asaka amu ko wéeru ko amu ko waaye julli dañu nodd ni ñu bari nekk jàpp sangu waaxu ñëw ci paar bi bu ñëwee ba doyee ñu dalee liqaamaat ak bëri kon incha allah ñu ngi taxalu foofu benn yoon imaam ñëw na yal na yàlla may ñu dégg ak topp ak jaamu yàlla bu ñu nangu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam